asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu yéen mbokki taalibe yi aju ci kër sëñ Cheikh Sylla Diwane Ahmadou Kara Sylla nekk seen jawrin maa leen di yónnee kàddu yi nag kàddu yu soñña rek la ndax dañoo amul ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul te Serigne Touba seede nu Ceerno Ibra Faati nu bokk ci jawrini Cheikh Ibra Faati yi bokk ci ñi nga xam ne naka jekk borom daaru leen a yaakaar mu am liggéey bu mag boo xam ne waxtaanoon naa ci ak yéen waxoon nañ ci it sama yéene ak li ma bëgg ngeen def ko ci te mboolem ñun bokkal kër gi kenn ku ne yaa ngi jébbale sab liggéey waaye ba léegi ni maa ngi leen di déglu déggaguma kenn gisaguma kenn ma bëgg kenn ku ne la muy def mu bañ koo waajal ndax waaj daa wees ngeen fexe ba góorgóorlu ba kenn ku ne la ma yaakaar ci moom mu bañ a tas sama yaakaar man awma ku dul sëñ Touba rek la am ku ma ci woo nga wuy si ma ci lu ma la jàppoon benn jàpp naa la fukk may soññ ñëpp daayira yeeg fédération yeeg ñi bokkul ci daayira ak ñi ci bokk ak ñi nekk ci réew mi ñi ci nekkul ñëpp kenn ku ne bu déggee sama kàddu gi daal na xam ne nekkul lu ñuy tàmbali nekkul lu ñuy soññee ndax nit bu eggee ci wala jébbale bu déggee kàddu nekkatul ab soññee xaw ma lu mën a tudd waaye nekkatul ab soññee ndax bañ ko waxee ak yéen mi ngi bëgg a yàgg te tekk ji it mi ngi bëgg a yàgg ma leen di ñaan ci barke Serigne Touba barke borom diwaan ngeen bañ a tas sama yaakaar ci liggéeyu borom daaru bi rikk waay góorgóorlu leen Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul